gis sa kilifa gu mag ci ginnaaw. koo xam ne moo ko dox moo ko liggéey bokk ci gàttal moo ko liggéey. te loolu dafa am solo muy ci musulman muy ci chrétien. chaque mois presque on a des événements religieux yoo xam ne lii moo lay won fondation. fondation pour ne pas parler de fondement mais fondation wu Sénégal. kon nañ ko téye. xool nañ ko enchaîner rek comme ni ñu ko waxee dañu jóge ci woote Seydina Limamou Laye. waaw. actuellement yàlla dàq de mbir. enchaîner ko màggalu Daaru. lew na ñaseen fan yee. Medina Gounass. waaw. suba ñu war a dem ziar général. waaw te Medina Gounass ñu ngi ci Daaka. ñu ngi ci Daaka gi xam nga. ziar général sama maam ñu war fa dem. Sénégal moom wax fu dëgg neex yàlla. foofu ngi ne presque mois bi yëpp. y a eu le pèlerinage des malades. waa CVAV les scouts et guides def nañu seen pèlerinage. fan yee passé peut-être les frères de la congrégation de Saint-Gabriel foo xam ne man jaar naa fa également amoon nañu seen pèlerinage donc foofu ngi ne désemplit pas presque chaque week-end am na ay manifestations religieuses des communautés yu fay daje pour bokk ñaan. donc c'est des choses importantes. voilà yàlla la far ñu leen ni kenn. waaw ndax li ñu am dañoo doy. dëgg la dëgg la. li ñu am nii. am na benn mu ne yàlla bu xeebee liñ koy jàmm Sénégal. moo tax xanaa xamoon ni yàlla defal ñu kii faveur boobu noonu ñuy am fii. yow yàlla jàmm rek. jàmm rek. Sénégal jàmm rek. sant yàlla moo fi xaj nag tool yi lu mu bari ci jàmm lay mujj. ñu jàmm la ñu xam en tout cas suba ziar général bi. gaañaa nga Tiwaawan. parce que dafa dem nag jàkkaarloo sunu maam ñun ñëpp. yaa nga fa Asma nga fa Foofa nga fa Jean. waaw ñun ñëpp nga fa. parce que ne jàkkaarloo sunu maam Babacar. waa ji nee na Iran Ndaw au passage. Iran Ndaw ñu koy nuyu. waa ji nee na ku Sidi Mbay di sa waay. nga dénk ko say cumbukaay. looy ragal ak tiit. du ragal kenn say bañ ya lay faale. te nag taw nag ñu ñaani paas ndax gaal gi teer na nag te gaal gi nag paas bi du lenn lu dul man Tijaan la. waaw dëgg la macha allah. ni fànn nag comme jant. tarkalla. wax fu dëgg neex yàlla. ni tribune itam ni tribune ne fàng ni comme jant. Abdoul Mbaye ne fàng ni comme jant. ñu ne nong ca kaw. ñu ne nong mais Abdoul Mbaye waa ji lu ma waxoon ne. seetkat ba lu ma waxoon ne. président bu bii di ñëw day xonq. nit ñi naan est-ce que du Bougane ñi naan est-ce que du Karim Meïssa Wade beneen xonq génn na de. waaye dañ ko noppi. leneen lu xonq génn na waaye moom dañ nekk. mic comme Ba hôtel Zéro Étoile. moom tam mu ne pan kon man. noppi naa moom it mu ne man kon loolu la ma yoon sant. ndigal jëfe naa ne nit. alors yéen a kaay groupe des médias dafa ñëw. ci kii nga xam ne moo di Hadjibou Soumaré gis nga démb loolu laa doon wax. Hadjibou wala Hadjibou. parce que ñi naan Hadjibou Soumaré ñi naan Hadjibou en tout cas Hadjibou Soumaré la ñu bind tey jii. gannaaw ba mu fanaanee sa sûreté urbaine. le lendemain ñu waxtaan ak moom déglu ko mujj ñu ko defee waaye nag jàppale ne contrôle judiciaire la ñu teg ca ndodd wa. contrôle judiciaire la ñu teg ca ndodd wa moom nag ba mu génnee jot nañu ko laaj ñenn ñi ne ko yéen kay démb dañu wax ne da nga def ak waxeet da nga jéggalu da nga ne wax fa dëgg neexee li nga wax nii tegoo ko fenn xanaa da nga am loo dégg rek wala dañu induire en erreur. moom ci boppam mu ne ma il y a des obligations qui me contraignent donc à garder le silence fu mu nekk ni mënuma leen tontu dama nekk ci contrôle judiciaire bu leen ma wax loo taluma ku ma dugal ndax nag wax moo ko yóbbu contrôle judiciaire kon nag du waxaat fii ñu koy dugalaat ci leneen nee na du wax dafa am lu nga xam ne dañ ko teg ci ndodd wi loo xam ne moo ko teree wax kon nag mënul tontu fenn. parce que contrôle judiciaire dañ lay tegal ay chartes. kay maanaam lii yóbbee la lii bu ci waxati. loolu day bokk ci charte yi ñenn ñi sax dañ lay naan indil ñu sa passeport pour tere la nga génn réew mi mais moom comme nee nañ ko noppi na moom nangu na li ko yoon sant yoon yu baax naag baaxul jag naag jagul mais nangul naa ne yoonu Sénégal te dem koy respecter position boobu la ci am et c'est respecter le Sénégal respecter les institutions c'est respecter sa patrie. non moom profil bu mu am mën nañu xaar ci moom leneen lu dul c'est aussi peut-être gis nga bi mu waxee ñëpp dañ ko xeebal bi mu sampee ay laaj ñëpp dañ ko xeebal ne moom nit ku mu doon waru mën a dugg ci détails yi kon tey bu doxalee nii ne kon dañu teg sama ndodd dara donc damay respecté loolu dañ ko koy nangul ndax profil bu mu am moom Hadjibou Soumaré nangul nañ ko waaye yéen kaay bii di tribune dafa ñëw ci daabo mi liñ naan sachez le naturel il revient toujours au galop du ko borom pax waa ji la tax ñu jële ko sa France moo di trafic dorog yamba waaye daanooti na daabo moom dafa daan wax 273 grammes héroïne ak 62 grammes chanvre indien xam nga nag ban la si chanvre indien ban la ci chanvre indien mooy yamba. waaw yamba bi xam nga yamba dafa am ay
marron. dafa am ay qualité. Il y a le marron sur le vert. Non, am na ay qualité. Non mais j'ai demandé non. par xam sax. waaw dama demoon laajte yan xeetu drogue ñoo am ak li ni mel. C'était pour un reportage. brown bi ban la. ban mooy brown. Brown mooy marron. Brown comme oui. am na ay xeetu yamba nag. am na ay xeetu yamba de. moom kay am na. ni ceeb bëree qualité noonu la yamba bi bëree qualité. parce que police Médina sax nag laa demoon laaj leen c'était pour l'émission Sens Interdit. Donc mais dama ne jël précision bi Asma pour nga xam yow la sa baar. émission bu fu mu toll Sens Interdit. Pape Diène on vous interpelle. non émission boobu émission yi ëppoon sens ci kër gi c'est la bokk. c'est vrai. Sens Interdit. émission risque la nag. mais émission yooyu da nga koy gis ci télé yi mag yi rek nga koy gis. c'est vrai. Sen TV amoon chance def ko ñëpp di ko suivre loolu nag bul delloo si leen ko Sens Interdit. delloo si leen ko Asma gaawal Sens Interdit. gis nga pour nga xam dëgg-dëgg la waa baar ba la ñuy dundee fa nga dugg ca baar ba. ça c'est vrai. donc naan dama doon laajte nii dama ne pour nga xam xeetu yàmba yi il faut nga fréquenter ña nga xam ne ñooy def loolu Sens Interdit boo ko bëggee def Asma il faut nga dugg da ngay dugg ci milieu bi wala nga duggalu ci milieu bi. duggalu plus. man nga dugg wala nga duggalu. yàlla dund naa ba heure bi ñaari yoon laa ko mos a teg bët. mais ba ma koy teg bët sax xamoon naa xet gi. parce que dañ ma ko bàyyiloo xel. mu ne ma saa yu la xet gi duggee parce que affaire bi daf ma ko sentir ma ne mais sama papa man ko mais amul luy lakk foofu mu ne ma lakk kon yoo xamoo dara de ma ne ko déedéet ma ne ma lii xetu yàmbaa la. te boo génnee ci ginnaaw kër gi amul nga amaana nga dajeeg nit. mu yor ko. wala nga dajeeg ñii rek mu xeeñ ko. c'est vrai non lay xeeñ. parce que boo ko xamul noonu laa xamee xetu yàmba. par la suite alors j'ai découvert ñu ne ma lii la. ñu am nañ métier bu nga xam ne moo lay autorisé nga dem fu nekk mën a xam. oui voilà. man def naa fi reportage boo xam ne nañ ma baal ci terme ni ku jigéen kuy jaay boppam. oui dama dem toogaax moom. waxaax moom reportage kooku ñu doon wax neex la. neex la woon. waaw dem toogaax moom waxaaleex moom mel ni kuy fay ba pare. nga ne xamal ka ne nag lii moo tax. ñëwuma pour lii. xam nga ñoom comme xaalis ñoo leen intéressé. waaw da nga leen di fay l'essentiel man li may toog ak yow da nga koy fay. waaw perte aw ma temps bu may perte. xaalis money. c'est ça nga fay ko et puis nag nga def ak moom sa interview mais booy ñëw déjà booy ñëw boo bëggee am yenn yi doo ko wax ne lii moom tax a jóg pour mu gën a naturel waxaale la moom comme ñeneen ñi ñuy waxaale ba mu des lu passé à l'acte nga nekk nag man lii moom ma tax a jóg. passé au à l'acte. déedéet passé mal la. en tout cas waa ji moom. 273 grammes moom daabo mi la ñu fekk ci moom bu héroïne waaye 62 grammes bu chanvre indien ñu ñëw ci 133 moo di bilan ba couverture sécurité bu Daaka édition 2023 133 sorties la ñu def waaye it 3 décès la ñu enregistré ñoom sapeur pompier yi liggéey ba am solo bu ñu def ñu ngi ko doon waxtaanee sànq grâce au centre Kilimaro 120 filles victimes de grossesse retournent à l'école xam nga lii dafa am solo mooy njëriñu CEDES yi ñu doon waxtaanee sànq. Tëngéej am na moom nag bu fa am. dañu foog ne CEDES boo ko demee pour ñu may la ay préservatif la wala pour xale jigéen ñu ne la non dañ lay conseiller dañ lay teg ci yoon nga nekk xale pour ado mooy dund lu ne parce que ado dafay bëgg découvrir. mi ngi toll ci buntu àddina. waaw moo toll ci buntu àddina donc kooku moom mooy bëgg découvrir kii découvrir nag moom mooy def erreur dal ci lenn moom mooy loolu mooy def sa expérience. loolu mooy def sa expérience. moo tax nga am benn expérience bi loolu moo tax centre yooyu dañ leen jàppale. malheureusement ay ONG donc la ñuy dundee. alors que dépendre nañ ci ministère de la jeunesse wala benn ministère bu nga xam ne nii peut-être seen démembrement la. mais jàppale bi ci war du ci am. ay ONG ñoo ñëw di leen jàppale loolu. alors que mën nañ leen jàppale doon wax financement extérieur ñu bëri financement extérieur yooyu la ñu yaakaar pour mën a def seen liggéey. te loolu solo la. réew jeunesse bi la dañ naan wax ma sa jeunesse bi tey ma wax la sa ëllëg. mais bu fekkee jeunesse dañu leen bàyyi ñu dox leen ñu leen neexee amuñ ñu leen encadré te ndaw nag moo gën a soxla ku ko encadré donc bu ñu leen encadré wul dina metti lool alors ñii nag tey jii 125 filles yu nga xam ne nii grossesse certainement précoce la ñu am ay xale la ñu tout temps am wannu lor moo leen génnoon ci l'école bi fexe nañ ba delloowaat leen ci li nga xam ne moo di l'école bi mu di lu am solo yéen kaay bi ñëw ci commune bu Tomboronko 1000 maanaam junni yi tegal juróom fukk ci ay néegu ñox dañoo lakk ba def dóom sa Bantako loolu jéggi na dayo de na ci nguur gi dem taxaw leen de fii réew mi toll ñàkkum koppar gi ci réew mi jafe-jafe yi ñenn ñi di jàkkoonteel waaw faaw nag ñu taxaw leen war nañ leen taxaw de
Le quotidien dafa ñëw sit-in à la mairie de Dakar les volontaires en colère ils réclament 2 à 5 mois d'arriérés de salaire ban mairie bu Dakar la bu Barthélémy Dias. mairie bu Dakar kay Barthélémy Dias. volontaire la Bart. mairie de ville. jàpp ci parce que sa volontaire yi nag nee nañu wax fa dëgg ne xel 2 à 5 mois la ñuy laaj daal arriérés de salaire. 500 postes qui attirent la convoitise de l'équipe municipale ci suñu maire yi yàlla baax na yàlla bëri na sutura yàlla bëri na sutura Barth Guessuwaay. Barth Guessu leen. les MFDC déposent les armes dans 3 mois alhamdulilah lii moom. sant yàlla lu am solo la Simon. ngànnaay yi nanu ko wéer. wax fa dëgg neex yàlla nanu ko wéer. arrestation manifestation réprimée donc allergie aux critiques. La nervosité s'empare du palais nag am na lu ko metti palais nag boo amee lu la metti ñun dañuy am lu ñu metti ndax yow waroo am lu la metti ndax yow boo xurfaanee ñun ñooy sëxët waaw sunu palais bi wax fa dëgg bu fekkee am ngeen leen metti jéem leen ko gérer waaw wax fa dëgg ñun taluñu ay yooyu hausse du prix des tickets Tata ça rend chez les usagers en tout cas fu mu nekk nii nag Tata yi coow li bari na ci de torop waaw ñii nee nañu yokk bi du yoon te effectivement du yoon ñenn ñi wax fa dëgg neex yàlla ñu ngay joxonante baaraam te lu mu ci manti doon it usagers yi ñoom ñoo koy subir donc nag nañ ko xoolaat ñun lu ñuy dund rek dafa doy dossier veuvage et sénégaliserie j'ai observé la viduité sans avoir consommé mon mariage loolu moom doy na xanaa dafa am jëkkër rek jëkkër ji faatu loolu la war a doon mu war a tënj veuve à 2 reprises on me traite de ay gaaf ndeysaan dafay am. c'est une réalité sociale. boo amee jëkkër ñaari yoon mu faatu. tey jii Mambey bu ñëwee day takk dañ naan yee bu ci dugg. jamais 203. parce que suul na ñaar. boo demee da lay suul alors que yàlla moom lu mu dogal kenn mënu ci dara. wallaay waaw kenn mënu ci dara am na ñoo xam ne booy muuru dañ lay def looloo xam ne nii. mooy jéggi dayoo. am si ñoo xam ne nag paa yoo xam ne wax dëgg neex yàlla ku muuru rek la ñuy xaar ñu simmi seen i maraaki si buntu ba du ñu xaar sax. yow affaire bi pare. dañuy yëglu. ñëw si monsieur Marakis. ne la bàyyi ko xel. na la dénk naa la ko. diw sama wóllare la woon. man rek la wóolu woon ci dëkk bi. di la xamal ne après moom man la. yëpp pas yi dañuy def retraite ut fu ñu lekk jee ginaar. l'info yéene kaay l'intimidation des mandats en Afrique. limitation des mandats. calculer leen di nga doon i pas de ñaan nga ko yàlla. man sama ñoom yaay bi ñuy muuru dama ko wax ba dem suñu kër paa yi di daal sama kaw ma taxaw fii en direct ne ma ne leen ñett ñii dem ku ci simmi sa daal la man ku ñëw simmi fa seeni daal man maa lay delloo sa daal maa koy sànni ca mbalit maa koy sànni ma dem pay naan loolu waroo ko wax en plus nga koy wax en direct nit ñi dina dégg waroo wax loolu maa ko wax ba pare dëggam la nekk nii de maa ko wax sérieux sama ñetti yaay yii waaw ku fa simmi sa maraakis maak yow ma la fa fekkee booy dem doo yóbbaale sa maraakis bien bon mere leen Alioune Tine jëm ci limitation mandat à 2 en Afrique de l'Ouest ñëpp xam nañu loolu problème la donc nee na fu mu nekk combat boobu war nañ ko mën a xeex na parce que fexe ba réew yi parce que réew yi ci bari bu yëngoo mandat illimité la da ngay gis koo xam ne président boo xam da ngay dem ba yow taxaw sax da laa të war naa falu doo falu très bien taxaw sax da lay të da ngay téye sa kan bi sax di lox ba pare nga am nee na noonu yaay ne da ngay sampaat ndënd ku nekk président mais ku nekk war nañ ko jox chance am réew Alioune Tine loolu la xam le donc Alioune Tine appelle pouvoir et opposition à garder le sang-froid fi mu nekk nii ak dalandi am na donc lii daal bu continuer nii ba 2024 dina baax très bien waaw Alioune Tine daal nee na faw opposition bi ak nguur gi nañu toog waxtaan Cheikh Hadjibou Soumaré bàyyi nañ ko mais dañu ko may sous contrôle judiciaire dañu teg ca ndoddam hommage yànd nañ ko kii di maître Sey les éloges funèbres du chef de l'État un des meilleurs fils du Sénégal njiitu réew président moom moo ko xamle jagleel ko ki nga xam ne moo di maître Ousmane Sey mi ñu denc démb sa suufi Touba ñu ñaan yàlla mu ci kawam coup de fil téléphonique président Macky Sall kay sayt waxtaan nañu njiitu réew bu Tunisie nee nañ nag li ñu waxtaanee bokk nañ pourquoi le président tunisien a tenu à parler à son homologue sénégalais diplomatique daal lañ doon waxtaanee ci entretien bi ndax dugg nañu ci coowal sénégalais ya nekk ca Tunisie plus de 170 sénégalais veulent être rapatriés ndax waxtaan nañu ci am déet lu mu ci manti doon président joxe ci yenn détails yi mais nag jot nañu waxtaan en tout cas am na ci ay sénégalais yu nekk foofu tey suba rek maa ngi koy dégg ci benn rajo ñu ne seen bëgg-bëgg ñenn ñi moo di ñibbisi ñenn ñi nee nañ dañoo ragal a ñibbisi loxoy neen ñenn ñi jàpp ne ak dal amandi na
lu mu ci manti doon ñibbisi daal la ñu bëgg. Sud Quotidien Casamance accord de dépôt des armes au MFDC Cabrousse 2 entre en jeu en tout cas pare nañu ngir nag joxonte loxo am na benn ONG bu ñu tànn ngir nag mu diriger opération bi dajale ngànnaay yi ñu daal di gas suul feex 3 mois waaye faction rebelle jàkkaay signe le camp de Salif Sadio nee nañu mukk waaw Salif Sadio anam boo ko xamee nga wax ma. amuloon man laa daal duñ ko jox. ñu koy wax xamee nga wax ma Salif Sadio nag wax dëgg waaye ku doon laaj bi tontu ko nag ku doon laaj ca faali. ngooya ngi. 98 milliards la teg ci table ji moom Bougane Gueye Dany ne am na 400 yi war a ñëw weeru juin. ba léegi nag muy xaar ko tontu. waxoon na leen wax leen boo leen waxul ma wax te su ma waxee loxo dana dar gémme wax na waaye tamit tontu nañ ko. polémique autour du plan de désenclavement les finances tranchent le débat ministère des finances bousculé ni ko Mamadou Fofana wax waaye Mansour Faye ci boppam dafa wax ci enquête 98 milliards buy sukkandikoo ci ministère des finances bousculé nee na financement extérieur yi dañu ko loger saa su ne loolu umpul kenn ci banque dans les banques et non au trésor public nee na financement extérieur saa buñ ko waree jot si banque yi lañu koy dugal waaye du trésor public. D'accord. waaw nee na financement extérieur yi. te Bougane Dany état àbb na koppar prêt àbb na koppar si turu Sénégal 98 milliards ci programme boobee dugal ko ci compte privé ñi nag nee nañu ko financement extérieur yi financement la wala prêt la lu mu ci manti doon nee na dañu koy loger ci banque privé ou pas en tout cas ci banque la ñu koy dugal donc privé waaye du trésor public loolu la bousculé tontu Bougane Gueye Dany ñu ne déetawaay Mansour Faye daa daan di ay leeral Mansour Faye waaye Mamadou Fofana ji nee na moom projet 453 milliards la ñuy wax ci 46 départements bu Sénégal loolu dëgg la parce que Bougane nee na programme la désenclavement moo ko taxoon a jóg ci 98 milliards yooyu sa la bokk te 400 milliards war na dikk te dikkagul weeru juin Mansour Faye nee na dëgg la projet 453 milliards bu nga xam ne 46 départements du Sénégal ngir na mën a éviter retard ak système de crédit relais dit-il a été trouvé pour environ 100 milliards donc pour éviter un retard un système de crédit relais. D'accord léegi pourquoi léegi moom signataire bi nekkul Mansour Faye si boppam. loolooy laaj bi est-ce que tontu boobu dëkk ñu ko fii ci suuf li mu wax nii. pour éviter un retard un système de crédit relais dit-il a été trouvé pour environ 100 milliards alors lan mooy système de crédit relais lan moo si dëxëñu est-ce que waa jooju di signé noonu est-ce que duggul ci système crédit relais boobee ndax ay retard lañ doon bañ retard ci programme désenclavement boobee moo tax ñu andi benn système de crédit relais bu leen mën a may ñu jot ci 100 milliards ñun nag li ñuy laaj moo di compte privé boobu signataire bi il faut ñu wax ñu kan ak loolu ñuy wax noonu le fait que ñu jële ko ci compte ñu leb ko si turu Sénégal dugal ko ci compte privé ndax loolu moom mooy système de crédit relais bi am déet. en tout cas Bougane Gueye Dany samp na laaj bi waaye Mansour Faye mu ñu tontu ba léegi xel da see tey nag parce que ñun ba léegi comprendre mënoon na gën a détaillé. parce que Bougane nag tamit dafa promettre woon ni dina waxaat bu ñu génnul wax est-ce que gàttanduwuñu ko pour mu bañ a dévoiler lépp li nekk ci ginnaaw donc quand ils expliquent. moom kay commencé naa gàttandu kay commencé naa wax kay xanaa kay dolli rek daanaka kon jéem mu mel ni kon sunu le Sénégal perd un modèle ndeysaan le président Macky Sall levée du corps maître Ousmane Seye. Sénégal Gambie bi tey la. tey la. Sénégal Gambie tey la. mais nag Gambie ak sénégalais mayantewuñu dara. commentaire bi damay neel beneen coupe kay pour Sénégal. waaw Sénégal Gambie xam nga Gambie moom. Sénégal bi la. waaw xam nga. un derby. aywa Ouest africain. Une finale à la sénégambienne. à la sénégambienne. non mais commentaire yi da ngay am na ko wax ne ko yow. seen dëkk boo xam commentaire du ma ci dugg. ndax am na ma dugg rek. kon liir nga bi ma gis. liir nga bi ma gis foog na Kër Massar moo leen ëpp. kon yow gis nga bi ma liir. waaw. non Sénégal non amuñu stress. amuñu benn stress. yàlla bëri nga sutura. en tout cas ana li gën a fës ci boppu xibaar yi ma bay ñu torop ndax diw
aywa gën na jàppës moo di coowal doxal jàmm gi ci diwaanu Casamance xam ngeen ne kon faction bu jàkkaay MFDC xaatim nañu ngir ak jàmm daal di sax foofee ca diwaanu Casamance ne kon dañuy wéer ngànnaay yi daal di ko fay jëlee ak na nguurug Sénégal xaatim dee googee fa lay am Malaw nga xam ne ñoom la ñu dénk ngir nag ñu mën a yàq ngànnaay yooyee daañ ci àddu ci bi la jotaay xibaar Alioune Tine mu ngay sàkk ci nguurug Sénégal ñu def seen kéem kattan ngir dialogue bi daal di dikkaat ci diggante opposition bi ak gouvernement bi ndax loolee mooy mën a tax jàmm daal di sax Hadjibou Soumaré xam ngeen ne kon bàyyi nañu ko mu dellu këram waaye nag dañu def ci ndodaw ak contrôle judiciaire fi nekkoon ilimaanu jëwriñ ñi tàng bi fi Wade nekkee moom nag la ñu ko toppee bokk na ci yëg ay kàddu yi nga xam ne tegu ko fenn maanaam du dëgg daañu ci dikk ci bi la jotaay xibaar ak ay jegeñaale ñi nga xam ne dañoo amal ak janook taskati xibaar yi tàggat yaram Pape Mante moom yéen a kaay xëy dëxëñ ñu ànd Cheikh Mantoulaye ci bundooy ngeen taaxi lu ñu xuus si faram-fàcce gi. Face à ce régime, personne ne nous fera